asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax te am mbégte tey jii ñoo ngi waat fii ci Daarul Mannaan ci axe bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi fi dellu si waat fas yéene ñëwaat ak yéen ci jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci ndox mi te ñun ñëpp ñu di ko dund jamono ju ne saa su ne ñu fas yéene indiwaat suñu taxawaay ñun waa Touba Xarasahallaahu TS TV télévision bi jóg ngir liggéeyal Seexul Xadim te wuutalewuñ lii ñuy def ak dem Xelkom ak yeneen yi nga xamante si ni mooy am ci yoon wi tey jii nag fii nu taxaw ab 200 moo fi jaar boo xam ne daa fees dell ak ndox waaye mbedd mii sama ginnaaw ngeen di ko seen tëral nañ fi loo xam ne gën gaa néew mën na juróom benn téeméeri mètre yoo xam ni ab tiwo tiwo 160 moo fi jaar def ndox mu fees dell mooy fële ma leen di ma leen di joxoñ waaye nag daf fi tëdd ci anam gu doy waar tiwo bi daf fi tëdd depuis Magal Touba lañ ko waroon réceptionné mu dox askan wi nekk fii am na ñuy jot ndox mi naam waaye bu màggal jub see rek dootuñu ko seen te renforcement yi nga xam ne état bi moo ko fi defoon da ko fi def uniquement ngir ñu mën a jariñoo ndox mi ñu mën leen a jariñ bu baax a baax waaye nag loolu lépp dara amu ci ba tax na def nañ ko fi waaye accessoires yu ndaw yi dafa mel ni dañ koo lekk waaye yi nga xam ne moo war a tax ñaari tiwo yi mën a jàppaloo teg nañ ci tiwo waaye bënnuñu ko la tax ñu mën koo bënn accessoires yooyu fu mu dugg délai bi ñu leen approon jeex na depuis Magal Touba joxaat nañ leen beneen délai boo xam ne avril bi ñu génn la waroon a jeex ba tey ji furaat daal di xideen defaraguñ ndox mi askan wi mënaguñ cee jot loolu nag ay tappaleel la yoo xam ni dañ ko fas yéenee jébaane ba ngeen gis ko lii mooy axe 1 bi nee na doon axe 2 bi nee na axe 3 bi ba ngeen xam ne fii nii ay tappale moo tee askan wi mën a jot ci ndox mi kon sama gars yi bu ngeen teewloo ñu war leen li nga xam ni moo ci topp. jërë ngeen jëf niñ leen ko waxee léegi rek ci axe bi ñu jugee di leen wan tiwo yi nga xam ni tëral nañu leen te amuñu ndox lu tax tiwo yi amuñu ndox lañ leen bëgg a leeral lii mi ngi bokk ci forage bu bees bii samp fii te dinañ leen ko woon incha allah ci Magal Touba gi daa waroon a dox ba nit ñi naan ci tiwo 160 moo tëdd fii ma taxaw nag mooy Sonatel 2 Sonatel baa ngi nii ci Daaru Mannaan la waaye si xaw ga mbedd mii nag mooy bi ma joxoñ nii mooy 20 mètres si xaw ga bi lëkkaloo ak 15 mètres bii jóge tali ba ca Poulaye Baye Diop pour ngeen xam ko bu baax foofu laa jóge léegi wax leen ni foofu ab tiwo nga fa bu mag boo xam ne ca la 160 bii jóge war a def ndox ba fees nga xam ni bu doxee dëgg-dëgg forcément koñ bi yëpp dañuy am ndox buñ ko lëkkalee ci réseau bi léegi nag fële ci ginnaaw foofu dañ ko raccordé wut fii nag branchement bi macha allah jaar na yoon li ko waral nag mooy liggéey yi dañoo bokkul ñu ko yor loolu moom moo am ndax li tàmbalee ca tëli bële ba fii ma taxaw jëm nii dafa am entreprise bu ko yor li tàmbalee fii ma taxaw jëm nii topp 20 mètres bi banam jotee mbedd mën a ngay seen ca kanam jëm nii loolu dafa am entreprise bu ko yor entreprise bii nag gàcce ngalaam macha allah liggéeyam jaar na yoon tee bii moo ko fi def wan bii moo ko fi def waaye ki doon liggéey nag li jóge ci télé ba ñëw fii ba fii ma taxaw nii tey buñ ko wàqi woon tey ñaari tiwo yi daje lañ fiy def lañ ciy fekk waaye duñu fekk kuddu tiwo bi saaku lañ ci def waaye amul ndox loolu nag bokk na ci yi nga xam ni mooy ji waral jafe-jafe ndox mi te lii dañ koy def uniquement ngir renforcer ndox mi ngir renforcer réseau bi buñ tëralee tiwo yi ba pare nag amul ndox Cheikh Birame loolu askan duñ jot ci ndox. moo tax ngir Magal Touba gi ngir ñu am ndox fi mu ne ndox mi ngi am waaye ngir Magal Touba gi ñun télé yi gàttanu nii waaye ndax ci renforcement lii si motala leeral mooy renforcement bi ñuy renforcer ngir Magal Touba gi tuyau yu bees tàq la yoo xam ne
état bi moo ko fi defoon am ñu ko gañe woon nekk ci dëkk bi ànd koog waa communauté rurale bi moo tax nag boobu ba tey nag ñu ñëw di gëstu ba ñuy gëstu nag ñu indi fii ñeenti axe yoo xam ne ni benn axe bi rek lañ defar yeneen axe yi dañ ko suul am na yeneen axe yoo xam ne kenn suulu ko comme ni leen ko wane kon ci Mourtalla loolu moo indi kon màggal Touba ndox bi di manqué ñun nag dañoo am pas-pasu nag buñ jógee fii Daaru Manaan dinañ jàll ci yeneen axe yëpp ngir wan leen firnde fii rek am nañ fi ñetti axe yoo xam ne dinañ leen ko wan incha allah léegi comme ni ko Mame Birame Diané waxee gis ngeen benn léegi buñ doppee dinañ jëm nii ngeen gis ko dañ leen wan itam forage bi ngeen xam ne forage bi mi ngi fi taal nañ ko am na ndox macha allah mais daa am yu dem waaye am na ay axe yoo xam ne defuñ ci ndox kon loolu gaa ñi kon ngeen jàpp loolu incha allah ñu wëyal liggéey bi dinañ leen wan yeneen axe yi ngeen xam ni liñ def semaine bii jàll ca Saam moom lañ def si fii ci Daaru Manaan fiñ jaar nag ñiñ ciy xaar mooy autorité yi locales yi maire bu fekkee maire defu ca la ko warit Touba ca kanam loolu rek moo ko fi bàyyi surtout nag ñee ca waa Saam ñooñu moom jafe-jafe bi ñu am mooy ndox maa nga fa dañoo bëgg tiwoo rek pour ma raccorder kon loolu ñu ngi ciy woo waa Touba ca kanam kon ñu jàll ci beneen axe bi incha allah tey dama ànd ak sama consultant Mame Birame Diané moom wax dëgg yàlla ku bëgg dëkk bi la dëkk bi rek ñor ko lii doon lu ko naqari comme ni mu amee man nag damay wax ni lii may wax man Mourtada sëñ Mountakha Bassirou moo ma ci jox ndigal sëñ Bass Mbul laa àndal ak Baye Ahmadou Khadim Jaxate ak sëñ Balla Gaye sëñ bi nuñu jafe-jafe yi nekk ci ndox mi damaa bëgg ngeen wax ko génn ko loolu nag ci lañ nekk nii li may wax ne wuutale wu ma ko dem xel koom wuutale wu ma ko leen waaye wóor na ma ni dëgg liggéey sëñ Tuubaa kon ñu dem wan leen yéen aksi incha allah jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ni ma leen ko waxee woon ci suñu troisième axe bi tey Mame Birame ñoo ngi fii ci 30 bi nga xam ni moo jóge Taliba jëm directement ci jumaay sëñ Mbàkke Daba Sarr ngeen gis ko noonu kon fii nii muy axe bi ñu taxaw nii fii su fekkoon raccordement bu njëkk ba baax na fii day am ndox tuyau 160 moo fi tëdd jóge Taliba ba ca Sonatel 2 bële ngeen di seen nga xam ne fa laa jóge léegi ñëw fii def fii 160 encore ba fii am te continuer dem fi nga xamante si ni jëm fi nga xamante si ni mooy directement ci côté jumaa ja nga xam ni ndox ma lañ naan weñ jànge bañ a maa jaxaan la waaye ndox mi mi nga bañ a ca fi ñu njëkk a taxaw suñu axe bu njëkk bi mooy nday mbind gi maanaam départ ba waaw maanaam foofu ndox dafa war a soq ko directement ndax tuyau 200 moo fa romb duy tuyau 160 xam nga tuyau bu mag mooy duy maanaam kopp pot ndaa koy duy tuyau bee day bu mag war a may 160 bi léegi nag jafe-jafe bi dëgg mooy ñàkk a raccordé foofu te pourtant ci avril la liggéey bi waroon jeex mois d'avril la liggéey bi waroon a finir jeex gannaaw bu deuxième phase bi laay wax waaye lii màggal Touba daa waroon fekk mu noppi ci forage yu bees yi nga xam ni état bi def na ko ci màggal gi jàll forage yu bees yooyu ñoo war a may ndox ak si yi ñu jaar yëpp te loolu waa koñ bi naam ñi nga am ndox boo xoolee kër yi ñi nga am ndox mais bu yegsee ci période màggal duñ am ndox looloo tax ñu di leen renforcer pour ñu mën a am ndox màggal léegi nag tëral nañ tuyau yi muy ay millions yu dul jeex waaye raccordement yi lañ deful te loolu waa OFOR ak Maoul Rahmati ñoo ko war a def ci taxawaayu maire bi nga xam ne moo war a superviser liggéey bi ndax liggéey boo xam ne état bi moo ko fi def. gàllankoor gi muy indi si Mourtalla comme ni nga ko waxee mooy bi ma xayma xool kër yi rek buntu kër yi fii ñu taxaw képp daanaka bu ñu mën nañu wax ne lu toll ak juróom téeméeri kër axe bi wër nañ ko kon Magal Touba bu ñëwee loolu dinañ ci seede yi dinañ ci ñëw bu baax a baax ak waa dëkk bi ñoom ñëpp duñu am ndox dañ leen jox ñoom ñu wax ci waaw dinañ ci wax
duñ am ndox kon lan moo xew la xew nag sabotage la wala du sabotage loolu lañ bëgg a leeral ñun askan bi dinañ ci wax mais déjà moom waaw ñun xam nañ ni liggéey bu jaaru yoon moo fi am kese liggéey bu jaaru yoon ndax fii moom liggéey bi fii ñii niñ ko liggéeyee jaar na yoon tiwo bi agsi na tëral nañ ko normal parce que wax naa léegi ni ñaari entreprise la kenn ki liggéey na liggéey bu jaar yoon keneen ki liggéeyu liggéey bu jaar yoon loolu nag li ñu ko wax mooy suñu ay gëstu ñun suñu ay gëstu moo ñu xamal ni fii boo ko ubboo tey da nga fekk mu def tee bu normal mais deuxième accès bi ñu def boo demee tey ki liggéey lii da nga gis foofu mu def tee bu normal waaye la ko tourné jëm nele ca Sonatel 2 foofa kudd lañ fa waroon def wala tee defuñu ko fa soo wàqee ti xott ti woo ngay gis ñu noox ci saako nga xam ne kon accessoire yi ndaw yooyu li may wax ñi ko xam nañ accessoire yooyu ci too yu mag yi dafa seer xaalis bare bare lay jar gars yi dañuy tëral too yi au lieu ñu defar loolu ñu jël accessoire bi jaay ko lekk xaalis loolu moom li wérte woo mooy loolu mooy li am te Touba gépp niñ tërale ay tiwo yoo xam ne amul ndox loolu moo ko doon gars yi dañuy jaay accessoire bi la ñuy jaay lekk xaalis waaye ak TSTV ak ndigalul sëriñ bi lépp dinañ ko vérifier dinañ ko wecc danañ ko wax ba ñëpp dégg ko incha allah loolu mooy li nga xamante si nii moom leen jëlale woon fii tey ci li nga xamante si nii mooy Daarul Manaan wala sax ci saxaw ga ci manquement yi nga xam ni bu màggal gi ñëwee dañuy am jafe-jafe ndox askan wi di dund lu metti loolu lenn na ko mën a saafara mooy renforcement yi nga xam ni état bi def na ko ba noppi état bi nag bu fi defee ndox loolu dëgg nag bu fi tëralee bu indee ay forage foofu mën naa ne jaanam wàcc na fi bu fayee ay nit ngir ñu defar tiwo bi mën naa ne foofu jaanam wàcc na waaye fi mu desee nag mooy ci suivi dafa war a am état bu defee alal bi loolu suivi dafa war a am ba dëgg mu mën a àgg ci askan wi loolu xam naa seen biram foofu la ñuy tëjee ak yow. dañuy wax ñuy interpellé OFOR ak Maawu Rahmati ñoom la ñuy interpellé ak comité la kon ñooñu ñu leen ci woo di leen interpellé lii ñuy wax ñun ay preuve lañu am leer na te suñ ci woo dina la ko wax weddi gis bopp weddi moom gis bopp ci ay tiwo lañu tëral defuñu te ay tee wala kut moo war a jàllale ndox mi wala tëral ay tiwo ci ay kilomètres te raccordé wuñ ko ndox mi du dem kon nag loolu yéen a ko gisandoo comme ni ngeen ko waxee. da ngeen jëf ni ma leen ko waxee woon rek ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def fan yii yëpp bi ngeen ñu gisee keroog saam tey ñoo ngi fii ci Daarul Manaan wala bokk saxaw ga maa ngi jàkkaarloog sëñ Ablaye Lo ñu fekk ko ci buntu place am sëñ Ablaye Lo li ñu bëgg a xam mooy fii nii ndox mi màggal gi dina am ndox wala du am ndox loolu mooy ndax gis nañ fi ay liggéey balaa ñu ciy ñëw sax li ñu njëkk a laaj mooy ndax màggal gi dina am ndox wala du am ndox gannaaw boo nuyoo ba noppi. asalaamaaleykum mbokki daara ji ñoo ngi leen di ziar waa HTV THTV ñoo ngi leen di ziar di nuyoo di tàmbalee suñu nuyoo di nuyu xalif général des Mourides Serigne Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko kàttan ba lépp lu mu yéene liggéeyal maamam ci dëkk bi mu liggéey ko ba liggéey lu kawe njortam tam ànd koog mbokki taalibe yëpp di ñaanal borom barab bi muy Serigne Mbacké Daba Sarr di ñaanal mboolem ñi nga xam ne si ñoo fi taxawu lislaam bu ma ñëwee ci question bi ngay wax damay wax ni maanaam fii nga xam ne si mooy Sonatel 2 Sexaw gi bu ma waxee sama aqulaay temps la màggal yi fi romb yëpp amul benn màggal boo xam si gis nañ ci ndox màggal yëpp bu màggal gi desee une semaine rek dootuñu am ndox ba màggal gi jàll ba amaat une semaine daanaka 15 jours yoo xam si dañuy rootaan fii ci Sonatel 2 Sexaw gi waaw léegi ñu gis ni am na ay tuyaux yoo xam ne yu mag la yu fi tëral yooyu moom bu doxee incha allah lu mën a xew di ngeen am ndox tuyaux yooyu bu doxee lu mën a xew dina am ndox waaye nag li gën a tax ñu ñëw fi tuyaux yooyu dañu gis mu am liggéey boo xam ne daa des liggéey bi daa des mooy dañu tëral tuyaux yi te raccordé wuñ ko am na ci étape boo xam ne raccordé nañ ko am étape boo xam ne raccordé wuñ ko wala nag li mu tekki mooy dafa am xëy na liggéey yi ñoo bokkul ñun ne biñu defee suñu gëstu moo ñu xamal ni fii ay tuyaux ngi fi waaye amul ndox ci lañ xóotal
ba xalaat ne tuyau yi daa war a am ndox xëy na ñu koy liggéey xëy na mën naa am sax dañuy jël seen temps waaye ñun dañoo bëgg a wax ngir ñoom ñu accélérer dossier bi ak programme bi ba mën a gaawal ndox mi ndax askan wi tamit dañu soxla ndox mi dëgg la waaw ci loolu noonu moom ñi ngi ci soññetuwaat bu baax ndaxte tuyau yi moom bi màggal gi weesoo lañ gis ne indi nañ fi tuyau yi ndax forage bi fi ndox mi war a jóge ci forage bi sax yàgg na moom jiitu na màggal waaye nag bi màggal gi weesoo ci lañ commencé indi tuyau yi gasal ñu tuyau yi teguñu ko fii seetlu nañ ni nag fañ ko war a raccorder fële ca tuyau central ba ca tëli ba bañ fa demee gis nañ ni raccordé wuñ ko kon tuyau boo ko raccordé wut mënta am ndox kon tuyau bi tëdd na normalement fi mu toll nii ci regard central bii bi nga xam si moo alimentation bi jëm Saloum raccordé nañ ko alimentation bi jëm Sonatel nag gisuma raccordement waaw waaye bi nga xam ne si fañ ko war a raccordé ci tuyau central ba it kenn raccordé wu ko loolu moom am naa ci ak seetlu loolu moom gis naa ko xool naa regard bi am naa ci ak seetlu ndax regard bi boo gisee ma sonn ci bant bee ñun ñoo ko fa samp ndax oto yi dañ ko doon fël te dafa xaw a suufee moo tax ñu samp ko fa kon nag ñi ngi ñaan di sàkku ñu gën ñoo jàppale gën ñoo taxawu te di ko jaare ci communication bii di THTV ñu jàppale ñu ci ngir yàlla ak jëm sëñ Tuubaa tey ñaanal bu baax sëñ bi yàlla gën ko fee doole yàggal tey yeesu di wàccee suñu kàddu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam si yéenay dox mission bi yéet yàlla na leen yàlla kàttanal ba lépp li ngeen fi ngeen yéene àggal liggéey sëñ Tuubaa bi mu àgg fa fu kawe seen jortu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Lo ñi ngi am mbégte bu wér a wér di rafetlu kàddu yi lii rek nit bu nekkee ci ab gox daa war a fexe ba bokk ci ñay doxal gox ba loolu dafa am solo kon sëñ Lo sëñ Abdoulaye Lo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax xëy na vidéo bi mën naa tas kilifa yi gis ko daal ci taxaw ci nu mu gën a gaaw balaa yàgg fukki fan ak juróom jàpp naa bu fekkee ni kilifa yëg nañ ko def la ñu war a def xëy na dinañ baral seen jéego ba mën a saafara li nga xamante ni mooy ndox mi nit ñi mën cee gis seen bopp jërë ngeen jëf kon gannaaw saam fii tey ci Daaru Manaan xaar leen ñu ëllëg incha allah ca Aliya foofu tamit ñi ñaa nga fay am jafe-jafe ndox li feeg nu fi ne liggéey sëñ Tuubaa rek lañ fi nekk sëñ Blaat dañu woon loolu rek moo ne fi war a bàyyi ku xam li ci liggéey sëñ Tuubaa pujum néeg bu ñuy doon sax doo ko fi bàyyi foofee ne lañ fas yéene teg suñu tànk jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu